nañ mbégte bu baax a baax a baax waaw tey taxaw seetlu bi la kon niñ Aliou Cissé gën a fas si yëgle kaay rek Aliou Cissé convoqué na joueurs yi nga xam ne moom la yaakaar ne bu leen yóbboo mondial ba dinañ def résultat ñu ñaan yàlla nañ def résultat ba indi ndam li Sénégal waaw am na joueurs yoo xam ne demoon nañ CAN ba mais demuñu tamit comme niñ koy waxee rek équipe nationale kenn moomu ko ñëpp ko bokk koo xam ne wane na boppam rek ba nga xam ne war na mën a dem rek war nañ ko mën a yóbbu am par parloo beneen bi si topp muy cadre Saliou Ciss waaw ñun ñi dañoo bokkoon si ñi nga xam ni dañoo wax Saliou Ciss dafa war a dem ba pare bi ñu defaatee analyse en tant que sportif xool war nañoo xam ni Saliou Ciss mënul dem parce que sport moom mel noonu te sport dafa fiir du question yi Sénégal dañ ko bañ wala dara mais tamit dafa amul compétition compétirul en même temps amul club te am na xam ne amaana du ñàkk règlement yi am yoo xam ne da koy laaj te moom du ko matale moo tax ñu koy ñaanal rek balaa yàgg mu am club dem ba mën a ñëw taxaw pour défendre équipe nationale parce que équipe nationale bi soxla na ko di wax ne xale yi nga xam ne jot leen a woo rek bu demee ñu wane seen bopp def performance waaw ñun ñi nga xam ni ñooy sénégalais yi ñu ñaan suñu équipe nationale bu demee sigil fa deru Sénégal parce que ñun sénégalais instant yi ñooy champion d'Afrique sénégalais boo gis bu doxee daal je suis champion d'Afrique kon nag ñi ñaan ñun ñëpp ñu nekk champion du monde parce que mën nañ ko nabit mën nañ ko parce que équipe yi fa nekk tamit fa ñuy football la suñu joueurs yi di football rek kon nag nañu am courage boobu waaye ay Sénégal na dem ay demi-finale ay kii nangam nañ ñaan Sénégal mu jël coupe d'Afrique coupe du monde mu indil ñu ko suñu réew ñaan Sénégal Sadio Mané yàlla mooy ko wér mu def fa lu rëy ba nga xam ne déwén ballon d'or bi kenn du ko kon naataabale waaw Papa Sow bàyyi na làmb kon ñu ngi koy ñaanal leneen li mu dëgmal yàlla na ko yàlla jàppale parce que tamit am na ci droit kon ne sport moom nga bàyyi balaa sport di la bàyyi mooy gën quoi waaw di am mbégte bu baax di leen jaajëfal di leen ñaanal bon week-end jërë ngeen jëf